ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله ربي ولا أشرك به شيئا ولا حول ولا قوة إلا به. اللهم اجعلنا من المتقين الذين تتقبل منهم ولا تجعلنا من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا ولا تحرمنا أجر هذا العمل ولا أجر غيره آمين يا رب العالمين. mbokk julli yi ñoo ngi del siwaat di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di balwaat ñëpp ak baal na ñëpp yal na yàlla boole jéggal di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala yeneen tëbb kàttan gun ko mën a jaamu te duñ ko jaamu yal na ko nangu suñu borom yërmandem ji yaata ji yal na ci du xoosal suñu rëcc-rëcc yi te yàlla subhanahu wa taala nungul nu lépp lu ñu yéene ak lépp loo xam ne bi jublu nañ ko mu di jaamu yàlla di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla yàggal ko fitam ànd ko wér ak mboolem alxulafa yi nga xam ne bii kenn ku nekk yaa ngi taxaw temm ci taxaw diine yàlla yàggal leen fi te ne yàlla nu yàlla may nu yàgg seen ginnaaw yàgg ànd ak ñoom liggéey lislaam bi yal na yàlla defal jul yépp ci àdduna bi jàmm yal na yàlla yëkkati islaam yal na yàlla gécceel noonu islaam bi jay Seydina Muhammad. ginnaaw bu ñu sant yàlla ci jaamu yàlla gu mag gi ñu doon jiim muy shahru ramadan mubaraka fas yéene subuwaat rek ci liggéey bi muy bayaan ajuma yi fas yéene nag duggaat beneen bunt boo xamante ni bii ci lañ koy doore mooy xam ngeen ni fiq daa doon ñaari fiqhul ibadat wa fiqhul muamala fiq boo xam ni ñuy jaamoo yàlla donte lépp jaamu yàlla la ak fiq bi nga xamante ni bi jëflante yi nga xam ni jullit yi war nañ koo jëflante mbokkum jullitam ak keneen ku dul ab jullit te boobu moo gën a yaatu nag ndax booy jàng fiq dañ la naan nii ngay laabe nii la ñuy laabe laab ak yii ay aki àtteem ba mat tegal la ca julli aki àtteem ba mat ak lu aju ci julli woor aki àtteem ba mat aj màkka nat azaka loolu mooy fiqul ibadat ni ngeen ko xame waaye beneen fiq bi ci des mooy nooy jaaye nooy jënde nooy jële nit ki mu lay liggéeyal nan ngay takke soxna nit ki bu la tooñee ci tooñaange yi lan mooy luwaay yi nga xam ne bi moom la ko islaam teg ku tuur dereti nit ku ko yàqal alalam ni ngay ngénte dañuy wax lewetal am xar muy lu yaatu yaatu lépp loo xam ne mooy jëflante rek loolu fiq da cee indi ay atte ay texte nga xam ni tey boo demee ci tribunal islam bu ñu yóbboo nit ci tribunal bi atte yi loi yi lii la article yi lii la benn bu ci nekk islam da cee indi ay atte muy doon loo xam ne lu jar a xam la nag incha allah ci loolu lañ fas yéene tàmbali di ko ànd yéen ci àjjuma yi di ñaan yàlla na ci yàlla dimbali ngir miñ ciy waxee nag mooy masabu imaamu Malik moom la ñuy sukkandikoo téere yi nga xëy ni itam ci la ñuy sukkandikoo incha allah bokk na ci al axdari yi mag ñi daan wax laxdari yu wala niñ ko daan tënk ci seenu dégg xikam yi mooy làq jariñu te sëñ Tuubaa way ko tudd ko Jawhar Nafis téere yooyu dinañ ci sukkandiku téere boobu dinañ ci sukkandiku incha allah danañ ci sukkandiku itam ar risala bu Abu Zayd al Xayrawaani mag ñi nga xam ni bu jëkkan bokk na ci téere bi nga xam ne bi daanaka moo doon téere bi gën a ràññiku ci fiqul Malik rawatina sowu jant Sénégal
waaye danañ sukkandikoo tam ci beneen téere ñu koy wax ashalul masalik wala siraaju salik muy téere bu am solo boo xam ne ci fiqu Malik boo ko jàngee di ba settantal ko bari na ay att yu bari yoo xam ne bi mën nga ko caa sukkandikoo. waaye nag téere bi nga xam ne mooy aqrabul masalik nga xam ne Dardiir moo ko taalif muy téere bu am solo aqrabul masalik nga xam ne daa dem fekk sarxu muxtasarul xalil yow mi ko jàng da nga cay fekk léeg-léeg ñu ne arrajih lii de mooy li lëng moom nee na loolu la jël def ko ab téere tudde ko aqrabul masalik moom Dardiir mu ni fa haada kitaabun jalilun iqtataftuhu min simaari muxtasari l imaam al xalil fi mashabi imaam al aimati daari tanzil iqtasartu fihi ala arjaxi l aqaawil loolu la wax nee na tënku naa ci li gën a lëng ci li nga xay ni xalil andi na ko ci wax ya mubaddilan xayral mu'tamid minhu bihi ma taqyidi ma atlaqahu wa diddun li tashili wa samaytuhu aqrabul masalik li masabil imaamil malik nga xam ne yow mi jàng xalil loo ca gis ñun ne lii arraje wala al arjax ma ngay wax aqrabul masalik kon téere yi lañ fas yéene sukkandiku ci lépp lu ñuy wax jëmale ko ci al fiqhul muamala tey nag fi ñuy tàmbalee mooy ngénte ci sariatu islam ngénte yonent bi alayhi salatu wasalaam da cee waxan xadis ni kullu gulaamin rahinatun bi aqiqatin tutbaxu anhu yowma saabi wa yuxlaq ra'suhu wa yusamma képp ku juddu xele bu juddu bu nekk daa mel ni dañ ko tayle la koy jot nag mooy ab gàtt wala la nga xëy ne rendi nañ ko te mu dagana rendi ngir ñu jote ko teg ca ñu jox ko aw tur wat bopp ba seet lum tollool ci xaalis bu weex bi ñuy takk wala wurus muy or peese ko saraxe ko loola mooy ngénte ban atte la yor ci masabu Malik am nañu wax ni sunnatun la waaye nag ci masabu Malik lu ñu sopp la al mustahab la lu ñu sopp nag ci masabu Malik wala ci borom xam-xam yi soo ko defee da nga cee am tuyaaba waaye boo ko bàyyet defoo bàkkaar boo ko mënt rawatina soo ko bàyyet defoo bàkkaar kon ngénte mustahab la ci masabu Malik kon li ñuy jëkk a xamle tey mooy kon kii ngénte ban waxtu wala doom ji ban bis lañ koy jàppa li nga xamante borom xam-xam yi Malik wax nañ ko ci téere yi ma la wax tey ñoo ngi ci siraaju salik dañoo wax ni bis bi ngay jàpp bisu tudd bi su fekkeeti ni doom ji dafa gane àdduna ginnaaw bu ñu julee fajar ba noppi tey noo ngi ci àjjuma boo xamante ni bi fajar julli nañ fajar ba noppi ku fi juddu ba kere jant bi so booy wàññi bis yi gaaw ngay tàmbalee boo tàmbalee gaaw dimanche altine talaata àllarba alxemes àjjuma mooy juróom-ñaareelu bisam kon mooy ngénteem su fekketi ni bi jant bi soyee ba kere fajar kon bu boobaa da ngay tàmbale ci àjjuma boo wàññee ba am juróom-ñaari fan mooy bisum ngénte ba am nañu ko tënk ci ni ngir nga jàpp bisu tudd mi xoolal rek fajar ju ko jëkk a fekk ci àdduna booy wàññi ca bis booba ngay tàmbalee boo amee juróom-ñaari fan mooy bisu tudd mi nga xëy ne bii ci ngay tudd am na tam loo xëy ne bii aada dees na ko faral di dégg bu dee jigéen la dañ ko war a yokkal wala bu dee jigéen góor la dees ko war a delloo ginnaaw loolu waxi aada la waaye du diine nii daal la sallallahu alayhi wa sallam wala borom xam-xam yi ñu sukkandikoo tëral ni la ñuy jàppee bisub
ngénte. bu ko defee itam lan la ñuy war a rendi ci maanaam tudd gàtt ab gàtt am xar moom lañ ci gën a taamu am xar moom lañ ci gën a taamu ndax àtte yi nga xam ne bi moo am ci Tabaski ñoom ñaar ñoo bokk ci lépp loo xamante ni bii rek wax nañ la ni charte yi moom nga war a sàmmonteel ci gàttu Tabaski charte yooyu moom nga war a sàmmonteel ci gàttu tudd ci lépp. kon xar lañ ci gën a taamu waaye manes naa tuddee aw nag manes naa tuddee giléem ba ci aw bëy sax manes na koo tuddee. waa ndax kon koo xamante ni bii amut ab gàtt wóor na ko ni amulub gàtt sañ naa tudd doom ji bu doom ji juddee fa saasa wala day xaar ba juróom-ñaari fan yi. bu képp koo xam ne bii amoo ab gàtt mu leer na naññ ni amoo gàtt te yaakaaroo ko fenn su la neexee bu doom ji juddee fa saasa nga jox ko tur bu la neexee fa saasa ba doom ji juddoo nga jox ko tur. am na loo xam ne lu mat a bàyyi xel la doom ji bu juddoo fa mu juddoo moo xam hôpital la wala ca kër ga la muy jigéen muy góor ba ci yaayam bu ko manee na nodd ci noppum ndijoor ba liqaam ci noppum càmmoñ ba ndax loolu bokk na ci li koy aar ci lépp loo xam ne bii seytaan yi dina jaar ci moom. yow may baayam itam boo ñëwee laaj bu fekkeeti ni kenn defu ko bul naan damay néeg ba bisu tudd ba déedéet dalal di nodd ci noppum ndijoor ba liqaam ca noppum càmmoñ ba. bokk na ci itam loo xamante ni bi lu mat a bàyyi xel la ci ngénte ñu xam ne ngénte nekkul walima mooy xew woo xam ne dañ koy woote nit ñi di ci ñëw déedéet charia tëralul loolu. ngénte li nga xamante ni bi moom lañ ci santaane du bis bu ñuy woote nit ñi da ca dajaloo. ñun nag suñu aada ñooy def di ku am ngénte yëgle ko bokk yi yépp daje. loola donte la charia yoonalu ko su ngénte bu fekkee woote nañ ñu daje te defuñu ci lu xaraam kenn jànkonte wuñ ak lenn loo xam ne bii riba la loola aayu ko ndax am na aada yoo xam ne charia aayu ko. waaye nag bu nu xoolee suñ jamono léegi ji ngénte yi lañ cay dugal lépp bari na ci loo xam ne bii nag islaam diglewu ko rawatina nag lii jigéen ñi def koo xamante ni bii sa doom kenn bëgg na ko nga ñëw kenn ku ne nga yaayale ko jox ko junni di xaar bu amee doom junni boo ko joxoon mu tegal la ca tegandaay la ñëpp xam nañ ko. nga xam ne am na ci ñooñ bu ñu déggee ni diw kët war na naw lor duutuñu nelawati guddi ndax xalaat loolu. kon jar na sax ñu bari ngénte ndax fitna yu métti mi ngi ci juddoo te ay aada la charia diglewul ngénte ñu koy woote kenn ku ne di ñëw. gàtt bi daal buñ ko reyee nang ca saraxe boo ca togg ci jëfandikoo ca bu desee lu mu mën a denc mu denc ci. gàttu ngénte itam kenn waru caa jaay dara kon di nga dégg ni kon yu bare ñu ko ciy def loolu chariatul islam dégluwu ko te lu mat a bàyyi xel la. am na luñ daan def itam mooy xar mi bala ñu ko lewetal nga dégg ñu ni nañ ko jàppal ak jur kenn tegu ko charte muy laab loolu xel la rekk la te diine du xelum kese. muy xaram Tabaski muy xaram tudd kenn waru koo jàppal loolu xalaat la rek waaye du diine. kon loolu nañ ko bàyyi xel. am na luñ daan def itam loo xamante ni bii gàtt bi buñ ko rendee ñu jël ci deret ji di ko taqal xele bi loola du diine. ca jaahil ak arab yi nga ñoom ñoo ko daan def ndax dañu daan wax ni képp kuñ ko defal da ngay ñime da ngay doon ko mën a xeex. daanañu bañ itam bu ñu reyee xar mi ña koy fees ñu ni leen bu leen
damm cër yi maanaam yaxi xar mi ndax day tax xele bi lompoñ waaye nag loolu du diine déedéet du diine nit ñee koy wax rek waaye loolu lenn loo xamante ni dëpp na ci charia amut yii may wax yëpp itam téere bi may wax yor ni tey di ci sukkandiku muy Siraaju Saalik boo demee ci saraaxa bi lépp andi na ko, man na maa indi yàq arab bi yëpp ngeen dégg ko waaye loolu day guddal yooyu yëpp. danañ aayatam bu baax a baax bis bi nga xam ne bii ci la xale bi juddoo bu delsee bañ koy génte ñu koy xarafal ñi déggul xarafal mooy jongal ko. loolu lu ñu aay la te dañ ko sib ndax loolu day nuru yahud yi ñooy def loola. kon xale bi kenn waru koo xarfal ci bis bi nga xamante ni bii ci la maanaam laataa bis bi dellu si loolu kenn waru ko def ndax loolu day nuru maanaam yahud yi. ayil mawlud fi l yawmi sabi'a lima fihi min at-tashabuhi bil yahud. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. kon lii bokk na ci yi nga xëy ni bii mat naa bàyyi xel ci ngénte. bu ko defee tam kon wan waxtu lañu war a maanaam rey gàtt bi ndax léeg-léeg nga dégg fa nga dégg ci ngénte yi ñu naan nekk fa de wiccoo rawatina ndey yi naan lii dañuy jox laa ba ñu julli tisbaar ñuy soog a rey gàtt tudd bi wala yeneen gàllankoor yoo xam ne bi mën naa ñàkk. waaye bu dee ci sariyatul islam dañoo xaaj waxtu yi, dañoo wax ni waxtu wi nga xam ne bi ci lañ sopp ku ca maanaam rey gàtt bi mooy bu jant bi su fenkee ba yoor tab bi balaa midi diggante boobu mooy waxtu muxtaar mi boobu lañ sopp ku fa rey gàtt bi. sim nañoo tam ñu nekk ba midi jàll ba jant bi zawal mooy bu jant bi demee ba dox ba tolloog digg bomb ba rëcc nag nga xëy ni booba waxtu tisbaar mi ngi dugg si ba keroog jant bi soo diggante boobu buñ fa reyee gàtt tudd bi ñu ngi def lu ñu sib. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. naka noonu bu fekkete ni fajar julli nañ fajar ba noppi te jant bi fenkagul buñ fa tuddee rey fa gàtt bi loolu soppuñu ko, daa bokk ci li ñu sib. waaw wa min zawali ila xurubi shamsi wa min tuluu'il fajri ila shuruq. waxtu wi nga xëy ni bi itam nag moom ku fa rey am tudd baaxul mooy jant bi soo ba kera fajar di fenk muy guddi moom ku ci reyum tabaski ku ci reyum af fan ku ci reyum tudd am xar nga rey waaye amum tudd. am na loo xamante ni bi itam des na ko faral di def mooy li ñuy wax bëtal ngénte. maanaam bis bi nga xam ne ci la juddoo ñu war koo bu del si ñu war koo tudd ñu ne moom kat nday ja nee na jékkoogul nañ ko muñal ba nangam. loolu mbokk yi ñàkk a dégg diine weesu ko. njéem da ngay bëtal te yàlla defal na la xéwal nga amum xar juróom-ñaareelu fan ba bu delsee rayal xar ma tudd sa doom. bu boobaa yaay ja bis bu la neex mën ngaa jàpp bis bu la neex mën nga caa jàpp yaay ja bu ñëwee nga teral ko ca loo ko bëgg a teral. waaye yow mi yi nga xam ne bi daal sa doom juddu na juróom-ñaareelu fan ba tudd ko li ñu wax turu biir ak yooyu yëpp amut doom ji moom buñ ko tuddee dañ ko war a biral ñëpp xam ne nangam lañ ko tuddee. waaye amum xar ñu ni dañuy bëtal ngénte la nga néeg ba bis bañ koy nday jey ñëw nga naan ngay soog a rey sam xarma loolu wuute naag masabu Maalik li mu santaani. am na loo xamante ni itam danañ ko faral di dégg ci yenn masaayib yi ku ko wax itam ci yeneen masaayib yi bul ko ne li nga wax amut kay waaye nag nun masabu Maalik loolu dañu koy aaye. mooy lan? juróom-ñaareelu fan bi rëyum xar nga ni damay xaar ba bés ba delsiwaat wala nga dégg ko ni man kat dañ maa waxan ni ma ba ma nekkee xele sama baay rëyalu ma woon am xar léegi dama bëgg rey maanaam ngéntewaat sama bopp. mas abu Maalik dañoo sukkandiku ci xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni
ngénte li kat wala xar mi ñu ngi koy rey ci juróom-ñaari fan yi juróom-ñaari fan yi nag ñu ni juróom-ñaareelu fan ba nag bu la xësee rëcc moom jeex na doonte la da ngaa nekk milliardaire boo xar ma wàcc na la loolu moom la masabu Maalik gëm doonte la am milliardaire nga juróom-ñaari fan ya boo ci rëyulum xar loola wàcc na la ñu xam ne itam bu ku yàlla defal tawfiq nga am ay seex kenn ku ci nekk danga ko war a rayal am xar wala moo xam boo dee tuddem xar wala aw nag wala kenn ku ne danga ko war a rayal maanaam gàtt boppam loolu bokk na ci waaw kon bu ñu fàttewul dara lii lañu tënkan ci lu jëm ci wàllu ngénte te it mu lu jara bàyyi xel waaye sukkandikoo ci itam li nga xam ne Seydina Muhammad nii na la ko digale ñu di ko defee noona ndax jaamu yàlla gu mu mën di doon lay tax yàlla nangu ko mooy nga def ko ni yonent bi ñëwee ni nii lañ koy defee noona nga def ko ngir yàlla loolu mooy tax yàlla nungu jaamu yàlla googu alxayru fi maxtaaruhu muxtaaru laa fi la si nufusukum taxtaaru yal nañ ci yàlla defal dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu fi amaanillah ba ajma jàmm ci beneen tomb ci fiqhul muamala أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم وإن منهم لفريقا